lii xew ci dëkk bi fan yi mu mel ni worma ji Tuubaa am ak ni mu ràññee ko woon ci biir réew mi ak ci àdduna yépp ba ay fawaaxish ay ñaawteef yu bon yu lislaam di tere nu di ko tere ci dëkk bi ba kenn sañu ko fésal ku koy defit xanaa da ngay nëbbu loolu daa mel ni am nañu taxaw temm ngir dindi worma jooju loolu nag munkar la ku mën a taxaw ci jëflanteeg ñi koy jéem ba seen bëgg-bëgg du àndu farat la ci yow nga taxaw ku mën a wax farat la ci yow nga wax ku mënul benn ci ñaar yooyu war na laa metti ci sab xol te yaakaar naa ne metti na ñépp lii day fàttali taxawaayu benn franc-maçon bu ñuy wax Moustapha Kamal Atatürki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wuy jee boroomam xilaafa islaamiya jaar na ci ay jaaruwaay yu wuute tàmbalee ca al xulafaa rashidun gannaaw gi al umawiyun gannaaw gi abbasiyun ba ni mu yeggee ci osmaniyun yi ca turk waaye Moustapha Kamal moomu bi mbir yi yegsee ci moom mooy ki daaneel xilaafa islaamiya yàq lu bari daganal yu lislaam xaraamal tere yu lislaam farataaloon ci ay jullit yàq goo xam ne ba tey jullit ñaa ngi koy dund booba ba léegi mënuñoo amaat benn kilifa bu ñuy tuddee xalifa mu yilif jullit ñi yàq googu nag mbooleem fu yàqute yegg rek xamal ne lii di bëgg a xew Tuubaa bu ñu ko seetaanee foofa la jëm ak yàq du xëye xëy bés def la muy def waaye day ñëw tadri ji yan ndànk par ndànk boo gisee nit ñi fi ñu toll fii soxna yi toll ci col nga xam ne nu leen neex la ñuy soloo seen awra di feeñ ci biti te gaa yaakaar ne dañoo xëy rek def loolu déedéet dañuy tàmbalee ca feeñal tuuti ñeneen ñëw feeñalaat laneen ñeneen ñëw ba mbir yi yegg si fii mu yegg si te bu continuer dana yegg ci yegguwaay boo xam ne ak xayawaaniya lay gën a jege ci ak doomu aadama li xew Tuubaa fan yi tàmbalee ca songu giñ songoon safinatul amaan ay kilifa yoo xam ne sëti sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ñoo xam ne dañ leen a yilifloo dara ci dëkk bi ndawi safinatul amaan ñu ne jàpp nañ ñaari soxna yoo xam ne lañ sol méngoowul ak col yiñ gërëm ci dëkk bi colin la yu lislaam xaraamal ñu jàpp leen comme nañuy jàppee mboolem kuñ dajeel mu sol colin yu mel noona kilifa yii ma wax ñëw ne dañ leen a bëgg a xet li dañ leen di tinu yemuñ ca indi fa fitna ak xuloo ak xeex ba la ca topp songu barabu safinatul amaan sànni fa ay xeer toj fa yàq fa yemuñ ci loolu ñu jàpp ndaw yi safinatul amaan tëj leen ci kaso gi ndaw yoo xam ne kilifaa leen jox ndigal ay sëriñ di tëj ay taalibe ngir lan taalibe yi dañ doon aaye lu bon la sëriñ ba waroon a def taalibe bi di ko def sëriñ bi ñëw di dimbale ka def lu bon ba kii doon aaye lu bon mu tëj lu ko ci kaso lu toll ni Tabaski am nañu ko paase ci kaso gi ngir jëf jooju lii ci koo xam ne sa maam mooy ki taxawoon taxawaay bu rëy ngir jële fi fawaaxish ak munkaraat yi ngir samp fi dëgëral fi ndigali yàlla subhanahu wa taala loolu ba léegi mu mel ni ñi ngi seetaan te waroon naa am taxawaay yu mat ñu xam ne ndaw yi safinatul amaan xattaa buñ juumoon mu wóor ne dañoo juum saafara seen juumte du dem di toje barab booba ak di leen tëjlu kaso te dëkk bi am kilifa goo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñii def ñaawteef wii bëgg a dindi wormaay dëkk bi ak di wane ñàkk worma guñ ko ñàkk wormaal joxuñ ko benn cër bor bu ñuy leble la te insha allahu duñ ko fayu ndax ku ne xam na ne moom lebalutoon leen lii taxawaayam ci ay waajuram ci ay magam ñépp xam nañ ko kon lii ñi koy def dañuy leble bor boo xam ne du leen ko fay
ndax moom ak mbaax rek la am waaye ñi def safaan bi seen diggante ak yàlla seen borom la seen diggante ak taarix la te bés a ngi ñëw